xam li ci xew deug deug deglu bismillah suñu mam dafa gañu plaata ci fajar ñu jël ko 7h yobbu ko ci morgu daru marnan bobu té ñing ko tégonu ci ndigalul sëriñ bi yalla dogalé ñu yobbu ko fa am ñeneen yeneen talibé yo xamni dañoo joggé won dëkk bu ñuy wax gatéñ indi won fa ñoomit seenu pneu war ko denc ci fofu ci armélia duggal ko ci bir morgu ba ba yalla dogalé ñu duggal ko fa ñoomit ñi ngi waro na denc seenu pneu 11h ñun ñi ngi waro na denc ginaaw tisbar légi ñom biñ ñëwé wara denc sé wara défar sérum néw faaw ñu sang ko pour wajjal ko pour dem denc ko biñ ñëwé war ko sang nak ñi nga xamni ñoo indi won néw bi té xam néw bi duggu ñu won ci bir mbalgo pour génn néw bi jox ko kiy sang parce que kiy sang mom Touba la dëkk xamul kenn ñu daal di dugg rek ña dugg dem gënël ko néw ba yitt muri wuñ néw ba xam ban néw lañ ko jox té ñaari néw yu jigeen ñoo fa nekkon benn bi mi ngi tuddu Anta Ndiaye benn bi mi ngi tuddu Fat Diop Fat Diop mo joggé Gatéñ Anta Ndiaye mo dëkk Touba ñu daal di ñom jël néw sono Anta Ndiaye jox ko kiy sang mu sang ko def mural len jox len ba legi ñom xamuñu kan lañ len sangal ñu dem denc ko ñom ci armélia biñ ko dencé ba nga xamni ñibbi nañ nak ndax ñom 11h lañ denc ñun ñu wara ñew tisbar ñom yaakaarna war nañu ci denc ba ñibbi fañ jëmon ñun ñu ñew 2h ci ar ci morgu bi manam wara wajjal suñu neew ñun pour denc ko bi nga xamé ni dem nañ ba dugg ci morgu bi génné neew bi tek ci biir ki bi parce que benn bobu rek mo fa déssone biñ ko génné xol ko ñi ko doon sang domam ju jigéen nga ci won ak kim andalon ak sangkat bi nga xamni mo dëkk ci morgu bi ñom ñatt biñ ko muré nak pour war ko wajjal pour sang ko domam ju jigéen ji fa nekkon daal di koy xol ni ki du sama yaay daal di génn wax ko nak légui jaxlé am panique am ñu daal di dem wuti armée pour xol bi avant lolou ñuy dem nak laaj nañ ñi nga xamni ñoo yoré morgu bi mais ñom mënu ñoo jox ben information parce que néw yi fa dugg yépp kenn ko xamni identifier nañ la ci amul ñu leen indi manam joxé wuñu fa seen carte d'identité joxé wuñu fa seen adresse ñom ñi nga xamni ñoo leen ñom néw yi ñu fa indi yit bayyi wuñu fa seen tour bayyi wuñu fa dara parce que morgu la bo xamanteni ni ci fofu la tollu bi yalla dogalé nak ñu démé nonu ñu dem ci armélia xol laaj gaskat yi nga xamni ñoo fa né ñu ne ñu ci suba gi ñaari néw yu jigen lañ fi denc ñaari néw yu jigen yoy ñu laaj am benn way bo xamni bokkon na ci denc ba xamal ñu ne néw bi day ku jigen la señ abdourahmane mbacké mom señ modou mbacké moko taxaw ci boba nak ci la joggé dem ke señ abdourahmane mbacké fekku moko fa bama démé ma laaj ko ñu ma dafa genn ma jël numéro téléphone mu wo ko mu xamal ma ni ma néw bi mu doon taxaw de effectivement jigen la ñi ko doon denc it ñi ngi joggé won dëkk bu ñuy wax gattañ war nañu déllu waye nak amna benn mbokam bu nekkon bo xamni bokkon na ci denc ba mom mi ngi Touba man na ma coordonné ak mom bu ko défé ma dem ci koku laaj ko mu ñew xolal ñu néw ba fa nek parce que ñu néw ba fa nek xam nañ ni du suñu boss waye nak xamuñu it ku denc suñu boss bi yalla dogalé waajo je ñew ci armélia bi ñewé demuñ ci morgo ba dañu dem ci armélia direct ma laaj ko yeen néw bi ngeen denc fan ngeen ko denc mu do and ak man waxu ba fekk ñu ci armélia ni ñu néw biñ denc dañu ñi ko denc fi muy Fat Diop ñu xamni kon légui bammel bi légui ñom mo fi lañ denc légui mu dess nak ñu wara identifier ñom ndax néw bi nek ci morgo ba seen boss la wala det parce que ñom il faut ñu xamé ko biñu andé dem ci armélia ci morgo ba ñu muril ko ma dugg ba ci biir morgo bi ñu muril ko néw bi mu xol ko bi mu ko xolé mom carrément mu xamni néw bi teud ci morgo bi ñom moy seenum néw kon ñom jaawal nañ ñom ñi nga xamni ñoo joggé won gattañ té it li waral jaawale gi moy maam lima wax ci njalbeen gi moy néw bi joggé gattañ mom ñom biñuy sang kenn ku xam néw ba néwul won ci biir pour mëna xamni ki ñi sang seenum néw wala du seenum néw sankal bi lañ ko bolel waaji nga xamni mo wax ni mom manam kiñ doon sang soxna suñu jaayam la mom mo ne won xamé na néw bi ndax bokko na ci sang ba waye momit dafa trompé wu bu baax baax bi yalla dogalé ñu ñew ba won ko néw bobu mom mu rendre compte ni kat néw bi ñu tedd ci fi ci morgu bi moy seenum néw kon ñom denc nañ néw jambour bi yalla dogalé rek lolu am ci la and ak mom ñu delu wat ci armélia nga xamni fekk nañu fa señ sidi mbacké mom mam ci yalla mom señ saxo balla mom mo ñewon di taxawu ci suñu néw ñun muy and soxna Anta Diaba Ndiaye ñu fekk leen fa bañ démé ñu gis ne kat kon néw ñom néw biñ denc moy ñun moy suñu néw fofu lañ taxaw ñun ñaanal suñu néw ñaanalale it képp ku ne ci armélia légui nak wo leen ñom ñi nga xamni ñom momon néw bi nga xamni ñom ño jaawale ñom wa gatte ñi pour ñu ñëwaat delu ci waat ci armélia ñom pour mëna dencaat seenum néw parce que néw biñu denc du seenum néw nga ci morgue bi ba légui tok di leen xaar loolu mo fa am ci armélia jaawale gi amna
mingi commencé mingi joggé ci ñi nga xamné ño joggé gattañ wara denc seenum neew ñew jël neewub jambour sang ko ñaanal ko denc ko té ñom ba fa seenum neew ndax ñak gu ñak sétlu né ki moy seenum neew wala dét ak morgue bi nga xamanteni fa lañuy duggal neew yi nga xamné képp kuy indi sa neew amul manam ben identification bu ñuy def ci yow loolu it bokku na ci li waral loolu am loolu dal lañ bëggono ñoo pour léral ko pour que ñi déggone information bi ñu xamné mbir mi ni la démé ñu jappé ko nonu.